comme dalee na jàmm sur Confidence te ne dañu ñëw pour ñu appalu benn situation ku metti benn waay tund waa ji maçon de profession bu nekk koo xamante ne nag day faral di génn di dem si sous région bi pour ay chantier si sorti yooyu mu doon def nag dafa am lu mu fa tàmm loolu nag moo bëgg a yàq àddunam jamono ji saa su doon dem si sous région bi dafa tàmm woon di dem seeti xale jigéen yi di jaay seen bopp si xale jigéen yooyu noonu la tàmm ba muntu koo bàyyi loolu nag di ko sonal tellement en fait dafay mujjee di foofu boppam pour mun a wàcc tuuti nag mbir mi nag ça fait presque 8 ans moo ngi koy toog affaire bi sonal la ko nag ba xamul jamono ji ni muy def xam na ne affaire bi moo ngi yàq wér bi yaram waaye mënul tee boppam mu ñaan nag ku koy dimbali parce que jamono ji jaaxle na nuy na leen laaj seen xalaat à travers les commentaires bu leen fàttee abonné wu ngeen partager vidéo bi mu ñaan tamit dem seetaan suñu yeneen vidéo sur suñu plateforme bu mel ni sur YouTube wala sur TikTok sur ce ñu ngi waxante ba beneen sur Confidence.